kii nañ ko kennal xam ne kenn la yàllaa ko def li yàlla def nanu neex nu bànneexoo ko kii nañ ko kennal xam ne kenn la yàllaa ko def li yàlla def nanu neex nu bànneexoo ko كفاني أبي ثمان جملة رداء ولي خاد أحبابا بمصير النساء mel ne la sëñ Tuubaa waxoon ne kafaani hafiisun maanihun jumlatal ida wali xaada ahbaban bim usru nuska. Mes paroles, mes intentions et mon action sont tournées vers celui qui m'a préservé du mal, du danger et du doute. Le gardien vigilant et défenseur m'a préservé de l'ensemble des ennemis et m'a attiré des partisans par qui je révèle ma dévotion. Sëñ Tuubaa moo waxoon ci ne yàlla fegal na ma samay noon kafaani hafiisun yàlla mi nga xam ne mooy hafiis di aji wattu ja fegal na ma te mooy maanihu nit mooy aji tere ja jumlatal idda كفاني أبي ثمان جملة رداء ولي خاد أحبابا بمصير النساء sama noonu yëpp moo ma ko fegal ca Muxaddamatul Amdaa waaye da caa doyoon sëkk ba ma fegalee lool nga xay benn noonu mënalu ma dara waaye wali xaada baaban bii mu isronuska daf maa wammatal ay soppe yoo xam ne bis bu ne ñuy feeñal cofeel giñ ma sopp. Mes paroles, mes intentions et mon action sont tournées vers celui qui m'a préservé du mal, du danger et du doute. Le gardien vigilant et défenseur m'a préservé de l'ensemble des ennemis et m'a attiré des partisans par qui je révèle ma dévotion. loolu nag mooy taalibe Serigne Touba yi Xaadimu Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam yaakaari jaam ñi mu mel ne nun danoo war a sant rek ndax kii nga xam ne moom la nu suñ borom booleel di Serigne Touba Xaadimu Rasuul kenn xamul lu mu doon kenn xamul Sëñ Touba lu mu ful ko ma soon bii ñuy jàng doy nag cant ndax fii ñu koy jàng fii la Sëñ Touba daan toog fekkee nan mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ bi fii la néeg bi nekkoon nii lii ñu def nii mu wër nii loolu moo doon néeg bi di néegum ñax néeg bi moom fekk nañ ko fi sëñ Mën Lamin Jóob Dagana ak sëñ Mahmoud Fall sëñ Touba di leen jàngaloo xasida yi fii lañ ko daan jànge ci kanam sëñ Touba te it nii nit ñi yaroo mag ñi wax nañ ma ne noonu lañ doon yaroo ndax xasida bu ñu koy jàng kenn du wax Sëñ Tuubaa du ko nangu kenn du wax ñëpp dañuy def tekk di dégloo fii mu ne fekk kenn waru fee yor sax ab xasida ab téere naan da nga koy jàng boo xasee ba dugg fii ful ko ma soon bul jàng ab xasida bul yor kurus naan da ngay werd bul def dara déglul rek waaw déglul rek ndax mag ñi àndoon ak Serigne Touba noonu lañ nekk woon fii ak Serigne bi xasida yi Sëñ Touba sëñ Mën Lamin Jóob Dagana nee na Sëñ Touba ci la daan ganale gan ñi mu gën a fonk gani naar yi nga xam ne dañ daa jóge gànnaar ak borom xam-xam yi daan jóge fu ne di ñëw fekk fii Sëñ Touba comme ciy ganale dalay woo sëñ Mën Lamin Jóob Dagana bind na ko sëñ bi daana leen ganalee ñuy yëkkati ay bayiti xasida yii xasida yi nag ci ngay xamee ne Sëñ Touba loolu mu wax ne ilay xaadalaahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini ilay xaadalaahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini yàlla wammatal na ma jox ma loo xam ne mësu koo jox kenn te dootu ko jox kenn. Dieu m'a accordé des dons qu'il n'a jamais accordés et qu'il n'accordera jamais à un être humain. loolu dafa bari maanaam du lenn rek jamxu la mooy lu bari lu mufrad lu bari la loo xam ne Sëñ Tuubaa ba mu ko amee kenn mësu koo am te kenn dootu ko am xasidam yii boo ko seetee la tàmbalee alifuk auzu billaahi mina seytaani rajiim xëyin ga waaw ga saal ga baaga jël ko araf par araf def ci nangami xasida te genn xasida bukkut ak morom ma def ko bismillaahi rahmaani rahiim jël ko baaba siin sa miim ga liif ga laam alsaqeer liif laam raa haalonk miim liif gu aj nuunara liif laam raa haalonk yaa miim lépp nga def ko xaraf par araf xasida
ay xasida yu bari ci bismillahir rahmanir rahim gën bokkut ak sa morom jël faatihatul kitab def ko noonu ay xasida yoo xam ne gën bokkut ak moromam tàmbali bàqara ba minal jinnati wan naasi aay ju ne nga def ko xasida léeg-léeg nga sax mu lu mel ne wa innaka la ala xuluqin asimin genn waaw gi nga def ko lu mat fukki bayit ak ñaar mel ni muqaddimatul amda alif gi noonu di ko def noonu loolu ba addina sosoo ba muy tukki ku ko mas a def ku ko dégg wala mu gis ko na ma ko wax ku dul sëñ Tuubaa. waaye xasaa yi di rek laa wax waaw bu ci wóor ni sëñ ne ko bind. mësta am moom doo nga ko def kenn xamu ko woon sax ba di ko def te li gën a yéeme mooy li ci ëpp lim nga def ko ci sa biir yi noonu xoolal googu dal xool sëñ bi lim bind ci biir noonam sëñ Tuubaa mësta yilif boppam ba mu génnee loxol way juram di sëñ Mamor Anta Sali rek la tàbbi ci loxol noonu yi waaw juróom-ñetti at géej gi yu manqué tuuti juróomi ati gànnaar daanaka juróomi ati jolof fukki at ak juróom njaareem fenn fu sëriñ bi yilif boppam amut waaye mu am dalak mën a bind li muy bind te kenn mënu cee dindi lenn woowu fit ak googu teey ak googu dal kenn ku ko mas a am ku dul sëriñ Tuubaa amut bind ci loo xam ne li taalibe yi bari ku nekk am nga xasida goo xam ne sa morom amut te saa su ne nga dégg xasida goo xëy mësu koo dégg te it saa yoo ko déggee day mel ne tey jii nga koy door a dégg du la sàppi du soof xoolal ma waay bu li muy daj. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman مواهبنا في مضاء صافي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد وسلم te saa yoo déggee Mawaahibu day mel ni mosoo koo dégg day mel ne tey ngay door a dégg Mawaahibu sëñ Tuubaa kenn melut ne moom te kenn du mel ne moom ba ilaa yawmil baasi wallaahi al asim barki sëñ Tuubaa مواهبنا في مضاء صافي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد وسلم waaw kon kii moom ku yàlla boole ak moom da ngay war a sant bu baax bayit wee ma seen mu naan taabat nu foosu man taallaqoo biya dunya uxra saaka fallu rabbiya loolu mooy li wér nee bakkanam ñi aju ci moom war nañoo teey war nañoo dal taabat nu foosu man taallaqoo biya dunya uxra addina ak alaxira nee saaka fallu rabbiya loolu ngëneelal suñu borooma ngëneelal yàlla loolu nag loo ko yàlla defal moom Serigne Touba li mu am kenn amu ko li man kenn mënu ko. kii noo am ñett kenn amu ko. kenn amu ko. sëñ bi nee sëñ Tuubaa kenn amu ko. da ngay dem sant bu baax. El Hadj Fallou Mbacké nee sëñ Tuubaa kenn amu ko. waaw rakk ju toll ne maam Thierno Birahim borom Daaru Muxti ku ko am mas ngaa dégg ci addina ba addina sosoo ba léegi ku am rakk ju mel ne maam Thierno maam Cheikh Anta maam Serigne Afe sëñ Massamba mboolem rakkam yi kenn ku mas a am rakk yu mel noonu amul. njabootam gi ñuy askanel ci moom ay doom ku mel ne sëñ Modou Sa kenn mësu koo am ku mel ne sëñ Fallou kenn da koo mas a am ku mel ne sëñ Abdou Lahad sëñ Baara sëñ Basiiru njabootam gi kenn ku ma sa am doom ju mel ne doomam yi amul ku ma sa am rakk yu mel ne rakkam amul ku ma sa am téere yu mel ne téereem amul kii nañ ko kennal xam ne kenn la yàllaa ko def li yàlla def na nu neex nu bànneexoo ko kii nañ ko kennal xam ne kenn la yàllaa ko def li yàlla def na nu neex nu bànneexoo ko kii nañ ko kennal xam ne kenn la yàllaa ko def li yàlla def na nu neex nu bànneexoo ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ngeen baal